El Malick Ndiaye moy ministre bu yes mi ñuy denk walum dem ak dik gi mu fassiyene donu abu secteur mi bari lol ay jafé jafé rawat na ci Dakarou. Malick Diop secrétaire général du regroupement des taxis urbains bu Sénégal di fessel seen ay jafé jafé ak lu ñuy xarandi ci bi le ministre bu yesa. D'abord si walu assainissement secteur du transport ñing ko fi xaar, si walu organisation ak si walu développement, surtout li ñuy wax transport irrégulier en général. So dégué mané transport irrégulier en général moy dafa bari ay secteur yu mbir yu jong songu transport dem na ba ci application yi ni koy wax ñun dañ ko tuddé sax ay clando en ligne dem na tamit ci walu wargaynde yi nga xamni ay auto la yo xamni amuñu licence dañuy def transport interurbain di gagne urbain bi di gagne interurbain bi bokku na tam ci liñuy wax naan moto tiak tiak yi yi nga xamni lañ nek à Dakar ndax dafa am arrêté bo xamni le ministre Morgom moko jëlone muy arrêté 8903 bi nga xamni mo doon réglementer vélo taxi fi ci Sénégal mais fi à Dakar dañ leen interdire pour ñu def transport de personnes té gis nañ ñi fi commencé yaatu. Malick Diop di xamlé ni daal dañuy am yaakar bu reuy ci bi le gouvernement mi woté rupture yaakar gi ñi am ci ñom moy ñom dañu woté rupture ku ñu woté rupture nak ak djubal dégg nañ ce premier discours président de la République mu wax bané ñom dañ xex guerre walu corruption biñ ko déglé ñun dañ ko rafetlu bu baaxa baaxa baax dem signé charte bu coalition jamay président 2024 biñ koy signé nak ñun dañu jël charte bi nga xamni mom le mouvement dolel transport défar nga xam daf ci liste jafé jafé transport wax projection nak la bëggé ñu taxawalaté secteur du transport mo ñom ñu adapté ko ci un projet kon dinañ am yaakar ni bu ñëwé bolé ak ñom lañu xalatone transport ak charte bi nga xamni mo tax mouvement dolel transport engagé ak ñom yaakar na ni bu boba buñ ko awalé fañ ko awalé transport yépp dinañ gis seen bop ci fateli lu tolloko fuk ak juromi junni yu tek ñenti témir ak ñaar fuk ak ñetti taximan ño botu ci bi le courel mi regroupement des transports urbains du Sénégal fi ci Dakarou bu dé fep ci réew mi seen lim daar nay tollu ci ñaar fuk ak juromi ñetti junni ya.